asalaamaaleykum madame Safi. aleykum salaam. waaw ñuy wax ni rek yow yaay chef de cabinet bu ministre du commerce di Aminata Assome Diatta tey nga ñëwoon fii nii jigéen ñi ñëwoon wuy si leen ci benn financement bu ngeen doon def ak remise d'attestation ci ay jigéen ñi nga xam ne ñi ngi doon yëngatu ci li nga xam ne moom mooy ci wàllu céréale beeg fruits et légumes bi ban jàngat nga am ci journée bi ngeen def tey. waaw di nuyuwaat waa Kër Massar bu baax a baax mais di remercier tout d'abord madame la ministre du commerce et des petites et moyennes entreprises madame Assome Aminata Diatta ci développement bi nga xam ne woo na ko tey ci jigéen ñi ndax nag madame la ministre moom ku ne xam na ni politique de développement moom la taxawee ci Kër Massar ak ci Sénégal te politique de développement ñu ngi ciy viser d'abord ndax développement kenn mënu koo wax te waxoo jigéen ñi ba tax na dañuy jigéen ñi nañ leen former nañ leen accompagner nañ leen encadrer doog leen a financer loolu tey moom la ñu fësal fii te yàgg na koo def nag waaye tey dañoo toll ci financement wu ci formation bi nga xam ni moom mooy céréale locale moom lañ defaloon jigéen ñi ak ci fruits et légumes doon leen jox tey seeni attestation tombentewaaleeg waa IMSEC mi nga xam ni ñoom ñooy suñu ay partenaires depuis daaw ñoom it ñu ñëw doon montewaale ce dossier femmes yi ndax IMSEC am na nu dossier yi di toll dañuy yombalal femmes yi déplacement bi ni leen toog leen ñu ñëw fekk si leen loolu moo waraloon tey daja bi waa IMSEC ñëw tey avec financement wu 200 millions ndax femmes yi toll nañ tey ci 200 GIE yoo xam ni ñoom la ñu war a financer mais ñu commencé tey avec 50 GIE ñi nga xamante ne tey ñoom la ñuy monter seen dossier semaine prochaine ñu indiwaat yeneen 50 ainsi de suite ba 200 yi mat incha allah. d'accord léegi bu ñu xoolee bu baax da ngeen di appliquer li ñuy wax mooy consommer local parce que li ñu fi produire lépp lu consommer local la. alors est-ce que le ministre aussi mi ngi sóoraale après jigéen ñi loolu noonu fan lañ ko war a mën a yóbbu nan lañ mën a def daal ba am autosuffisance tamit ci li ñuy jaay li waaw xam nga madame le ministre ku ko xam ne bëgg-bëggu président rek moo ko ñor te président moom moo woote consommer local wax moo ni nañu bay li ñuy dunde te dunde it li ñuy bay loolu moo waral madame le ministre moom it ni femmes yi nañ leen former ci transformation ndax ginnaaw bu ñu bayee ba pare pour mën a jëfandikoo en large mbay mi mooy nañ ko transformer ba am ci yeneen ni produit loolu moo waral ñu def tey transformation mais madame le ministre xam na ni des fois femmes yi dañuy am problème mu écoulement ba tax na duñ leen former rek bàyyi leen ñu dem mais biñ leen former et encadrer leen ba produit am présentation bu mucc ayib dañ leen di jàppale ci écoulement bi ci écoulement boobu ci lay yombale ay contrat ci grande surface yi ba femmes yi mën fa écouler seen ay produits mais aussi di leen accompagner ci foire nationale ak internationale pour femmes yi mën a dem exposer seen ay produits def échange de produits ak yeneen dëkk yi dina yombal tamit liggéey bi ndax bu demande bi gënee bari femmes yi dinañ gën a mën a sawar pour mën a def production bu bari incha allah. ki nga xamante ni moom mooy directeur ki nga xam ne boog moo fi teewal waa 3FTP mu ni projet bi aussi projet politique la yéen tamit ngeen am ambition ci wàllum politique est-ce que tamit di ngeen yombalal mbir mi ñi nga xamante ni bokkoo leen ak ñoom camp mooy ñi nga xamante ni ci opposition bi lañ bokk parce que tamit Assome Aminata Diatta dafa yore secteur boo xamante ni ñëpp la war a teewal donc kon est-ce que demande yi ñëw yéen a ngi ciy bàyyi xel ñi nga xamante ni bokku leen ak ñoom camp. waa madame le ministre nag. elle est ministre de la République ki nga xamante ni ñoo bokk ak moom camp ak bokkuñoo ak moom camp wit ñëpp yàlla dogal na seen ministre la ndax Sénégal la fi toogal te ñun ñëpp ay sénégalais lañu kon ñooñu buñ ñëwee demander ñu formation wit dañ leen koy offrir parce que ay sénégalais lañu te am nañ droit am ko te nag madame le ministre bu ñu fàtte ni fii ci département Kër Massar bi le président de la République da ko fee jiital en tant que tête de liste ci élection yi ñu dëgmal waaye jëlu cravache nag def ko arme de guerre pour opposition bi déedéet dëgg la dañ ko jiital mais dafay wane bon exemple ci développement bi kon loolu moom amu ci xàjji ak seen ci ki nga xamante ni ànd na ak moom ak wala àndul ak moom Sénégal moo ko ñor Sénégal lay liggéeyal képp kuy sénégalais rek di nga ci gis sa bopp incha allah.
donc jël bi amul xaaj ak seen. amuñu ci xaaj ak seen ndax comme ni ma ko waxee léegi ñun Sénégal moo ñu ñor madame la ministre Sénégal lay liggéeyal kon képp kuy sénégalais rek am nga droit am ci formation boobu tey taxaw nañu pour nga mën koo am loolu rek mooy li ñu yitteel. léegi ban message nga am booy lancé à l'endroit des femmes. message bi may lancé tey ci femmes yi mooy que ne ñoom ñëpp nañu xam ni autosuffisance la ñu woote mais autonomisation des femmes la ñu woote ndax may nit jën wan ko nu ñuy nappee ko gën dépassé nañ politique politicienne dañoo toll ci politique de développement pour que femme bu ci nekk am loo moomal sa bopp mënal sa bopp mën a demal sa bopp kenn du la conditionné te kenn du la jënd ndax tey bari na politiciens yoo xamante ni dañuy dem naan nañu xool nu ñu corrompre femmes yi pour ñu mën a dikk ànd ak ñoom mais femme bu ci moom yoral sa bopp sa métier am sa financement di liggéeyal sa bopp doo faale politicien bu lay corrompre ndax nag dépassé nañu corruption actuellement li ñu bëgg mooy femmes yi wane ni ñun femme mën nañu participer ci développement wu Sénégal te loolu femme bu ci nekk bu ko gëmee dafay neex a liggéeyandoon incha allah. waaw merci beaucoup maa ngi leen di nuyu avant tout d'abord di leen jaajëfal bu baax a baax formation bi nag nu mu demee mooy rek madame le ministre moo ko mayoon femme yi madame le ministre Assom Aminata Diatta mu nekkoon nag ñaari équipe yoo xamante ne si jot nañ leen a former équipe bi ci nekk 25 personnes la bi ñu njëkk a defal mooy céréale locale bi avec 25 personnes ñooñu pare 5 jours de formation deuxième formation bi nekkaat 25 personnes pour transformation fruits et légumes loolu yëpp nag ñi koy santé madame le ministre Assom Aminata Diatta bu baax a baax parce que grâce à moom moo ñu defal formation yi boole ñu ak waa 3FPT ñoo ñu defal formation yi. formation bi ñaata lay durer. formation bi ci nekk duré na 5 jours. waaw tous les jours à partir de 9h ba 18h ñu daal di wàcc waaw. maintenant après formation bi lan ngeen envisager def ak jigéen ñi nga xam ne jot nañ seen attestation. waaw jigéen ñi nga xamante ne si jot nañ leen former ba ñu jot seen diplôme formé wuñ leen rek pour bàyyi leen mais formation plus suivi lay doon parce que defe naa yaa ko gisal sa bopp tey jii nii banque waa IMSEC ñi ngi fi te loolu yëpp lu koy indi mooy formation bi dañuy former femmes yoo pare defal leen accompagnement suivi de financement pour ñu bañ a perdre li ñuy jaay pour ñu mën a li ñu jàng pour ñu mën a demal seen bopp am seen société di entreprendre tijji seen petite et moyenne entreprise daal su ko defee émergence bi gën a mën a yott waaw. léegi ci wàllu tànn bi ñi ngi gis ne am na jigéen ñu fi nekk bëri nañ mais au niveau de Kër Massar peut-être am ñuy wax ne ñoom yëguñu ko wala ñii di wax ne ñoom day na jël seen i militant rek seen i militante kese ban réponse nga mën a indi ci wax jooju. non par rapport ak tànn bi nag ñun moom wax dëgg yàlla jigéen ñi yëpp formation jigéen bu ci nekk rek xëj nga ci mais comme que nag ce sont des équipes de 25 personnes kenn ku ci nekk sa tour dina ñëw ñun tànn bi niñ ko doon defee puisque dañuy liggéey ak jigéen ñi di liggéey ak responsable yi dans le département de Kër Massar je dis d'une manière générale parce que ñu jot a defal formation dëkkuñu ci benn quartier rek dañoo def sélection des responsables quartier bu ci nekk rek responsable am mooy ñëw wala mu yebal 2 militants am su ko defee ñu mun a def sélection bi su ko defee quartier bu ci nekk rek ñu mun laalaal. donc responsable yi nekk ci quartier yi ñoom ñooy def tànn bi d'abord bala moo yegg si yéen. waaw responsable yi nekk ci quartier bi ñoom ñooy def tànn bi parce que ñun suñu ñëwee ba indi suñu formation ñoom lañ koy jébbal ñoom ñooy tànn nag au niveau de la base seen ñaari éléments yu disponible ñu ñëw participer ci formation bi waaw mais nag di leen wax ni tamit formation yemul fii comme que par 25 la ñuy jël tour ku ci nekk rek dina ñëw. waaw am na yeneen ak yeneen yi nga xam ne mi ngi ñëw ci kanam defe naa formation yi ñu fi jot a def bari na à part céréales bi ak fruits et légumes bi jot nañ fee def teinture jot nañ fee def pâtisserie te ñu ko defoon du ñoom ñoo defaat yeneen formation bi équipe bi ci nekk rek ak formation bi ñu lay jox te képp ko defoon formation aussi balaa ngay defaat beneen il faut que sa beneen morom bu defagul woon mun a def su ko defee ji mun a dajal Kër Massar yi parce que loolu mooy suñu objectif. d'accord léegi ban message nga am booy lancer à l'endroit des femmes de Kër Massar. waaw message bi ma am di ko lancer femmes yi rek mooy que ñu gën a góorgóorlu rek ci développement bi parce que nag son excellence le président de la république du Sénégal dafa woote développement ak émergence kii di émergence di développement te kii di développement di les femmes ñu gën a farlu ci liggéey bi gën a farlu ci formation yi te képp ku ñu ci defal formation tamit nga def ci Pastef ak fulla ak jom ba nga mën a entreprendre créer sa benn entreprise parce que nag loolu moo nekk suñu yéene ak suñu ambition ci formation. madame Ramatoulaye ñu ngi lay sant di la gërëm. waaw kay maa ngi leen di remercier bu baax di leen jaajëfal aussi di remercier son excellence madame le ministre Assom Aminata Diatta parce que lépp moom la di remercier aussi le président de la République de tous les Sénégalais monsieur Macky Sall.